nekku siiw dama bëggoon jeexal samay xarit dama génne benn way jox ko kenn léegi ñëpp di ma xame amoon na boy yu mënoon basket amoon na boy yu mënoon football man dama bëggoon rap lu graaw jaxal gay juste pour ñëpp wax ni ma koy tàngal période bu ma gënal sama musique kenn xamuma woon léegi raana samay nit gën a fës ci samay noon ci suuf dafa wéet ci kaw moo xumb succès dafa jege yoon bi moo gudd yeah. Yeah. Cause ma bëgg nekk siiw dama bëggoon jaxal samay xarit dama génne benn way jox ko kenn léegi ñëpp di ma xame amoon na boy yu mënoon basket amoon na boy yu mënoon football man dama bëggoon rap lu graaw jaxal kay juste pour ñëpp wax ni ma koy tàngal période bu ma gënal sama musique kenn xamuma woon léegi raana samay nit gën a fës ci sama noon ci kaw dafa wéet ci suuf moo xum succès dafa jege yoon bi moo gudd ndax xaalis bi si la ma fekk concert yu fees tamit si la ma fekk nitu intérêt si la ma fekk problème mu jalousie si la ma fekk réussite bi tam si la ma fekk nit yu ma bëgg si la ma fekk mais xaw ma lii ban sens la am bu fekkee aba mënutu ko fekk teguma sama bopp li ma nekkul ni fekk la danga koy gént soo koy dundu nekk cauchemar tey boole na ma kay nit yu changé xaw ma sax lum leen dël waaw xaw ma sax lum leen dël xam naa luy yéeg na waaj xam naa luy tàkk dina fay xam naa li ñëw dina jeex xam naa luy yéeg na xam naa Rest in peace, my nigga Ziggy Zag, aka ABA. Hustler, I see you. G's, what up? Alzani, what's up? Ni por rien la, my nigga.